gis ngeen ko noonu mbokk yi nañu wéyal ba tey mbokk bi nee na son bi baaxul ay cokon nañu wéyal yéen nga en direct ci Buzz 221 HD la chaîne des vérités mbokk yi abonné leen tey partagé li nga xam ne moom moo di live bi ñu ngi fii ci Missirah waaye itam ànd fekk l'honorable député Cheikh Thioro Mbacké ak itam ki nga xam ne moom moo di Serigne Assane Mbacké ak itam ki nga xam ne moom moo di Moustapha Diouf Lambaye abonné leen da ngeen j'aime li nga xam ne moom moo di vidéo bi bu ko defee daal di koy partagé ñu bari man cee jot mbokk yi nañu wéyal ba tey ñoo ngi ci àll bi nii dugg ci biir dëkk bi bu baax a baax ngir fekk ñi nga xam ne xamuñu ni réew mi di doxee waaye itam ànd ci kii ñoo ngi ci àll bi mbokk yi partagé leen live bi partagé leen ko mbokk yi partagé leen li nga xam ne moom moo di live bi nañu wéyal bu baax a baax oto boobu ci sunu kanam ci la l'honorable député Cheikh Thioro Mbacké daal di nekk waaye itam ànd ak ñi nga xam ne moo di Moustapha Diouf Lambaye ak itam ki nga xam ne moom moo di Serigne Assane Mbacké nañu wéyal ñoo ngi ci biir àll bi mbokk yi ñu ngi ci àll bi koor gi sab na lool tàng na lool metti na lool itam terewul ñi nga xam ne ñoom ñoo di patriotes yi wàcc nañu ngir xool ñi nga xam ne xamuñu lan mooy projet Pastef ngir wax leen ko waaye itam wax leen wan leen itam li nga xam ne moom moo di bulletin bu baax bi ñu ne kooku mooy kan ñu ne mooy Bassirou Diomaye Faye ko ko jiital ñu ne la ki nga xam ne moom moo di cité kër góor gi mu di Ousmane Sonko ba tax na wàcc nañu ci terrain bi ngir wan askan wi ki nga xam ne moom moo di Bassirou Diomaye Faye ay coono ñu wëyal partagé leen live bi waaye itam di j'aime vidéo bi j'aime leen vidéo bi bu baax a baax mbokk yi gis ngeen ko noonu ñoo ngi ci àll bi ànd ak l'honorable député bu fas yéene dugg wax ak ñi nga xam ne ñoom ñoo di ay patriote waaye itam bëgg leen ñi nga xam ne moom moo di Sénégal te mënuñoo jaar fenn waaye itam bu mel ne saa bu politiciens yi faloo dañ leen di fàtte bu baax a baax waral nag ki nga xam ne moom moo di l'honorable député dugg ci biir waaye itam fekk fi ñi nga xam ne ñoom ñoo di ay patriote wan leen bulletin bi nga xam ne mooy bu baax waaye itam nekk bu gën bi nga xam ne moom moo gën ci patriote yi partagé leen live bi j'aime leen vidéo yi mbokk yi j'aime leen ko metti na moom sëñ bi metti na de metti moom def na ko yàlla xam na muy sobal ah ne ko sëñ dem rek waaw gis ngeen ko oto boobu ci sunu kanam ci la loolu nag wari lan te ñoo wari ñun est-ce que waruñoo wari sax ah est-ce que waruñoo wari teggul est-ce que teggaluñ ñu koor gi tamit war nañoo mën a teggil koor gi de gis ngeen ko noonu Cheikh Diakhaté kii neen daa zone tey Cheikh Diakhaté xëy na mi ngi lay seetaan bu sama ndey waaye soxla nañu ko naan waaye nee nañu jihaad la mbir mi jihaad la kon nag ànd leen ak ñun te partagé li nga xam ne moom moo di live bi j'aime leen vidéo yi mbokk yi j'aime leen vidéo bi nee na ko Mouhamed maa ngi lay ziar xëy na Mouhamed mi ngi lay gis ci live bi ay coono yi wéyal mbokk yi ñoo ngi fii ci Missirah waaye itam dugg ci biir àll bi ànd fekk l'honorable député Cheikh Thioro Mbacké mu ngi noonu ci sunu kanam waaye itam ànd ak ki nga xam ne moom moo di Moustapha Diouf Lambaye ak itam ki nga xam ne moom mooy oh my God yàlla na ko yàlla def waaye li ma leen di xamal mooy candidat yi bari nañu lool de du Bassirou Diomaye Faye kese de 80% est-ce que dina mën a nekk nag ah gis ngeen ko est-ce que dina mën a nekk yi ngeen di saako noonu candidat yi bari nañu de gis ngeen ko nañu wéyal mbokk yi gis ngeen ko noonu mbokk yi xaj moom ab gan la bañ gis ngeen ko noonu mbokk yi
bu baax baa ngi nii loolu la ñuy wax ñoo ngi fi nga xam ne moom moo di ci Missirah waaye itam dugg ci biir àll bi ànd ak l'honorable député Cheikh Thioro Mbacké. waaw. diggéede moom baaxul moom. mais que diggéede moom baaxul moom. tiens la chaîne de vérité mbokk yi nañu wéyal ñoo ngi noonu dugg ci biir àll bi waaye itam ànd ak ki nga xam ne moom moo di moom moo di Bassirou Diomaye Faye bulletin bi nga xam ne moom mooy gën ku ci bépp patriote ngir ñu topp ki nga xam ne moom moo di ki nga xam ne mooy borom Cap Manuel ñu ne kooku mooy kan ñu ne kooku mooy Bassirou Diomaye Faye nañu wéyal partagé leen live bi te seen vidéo bi mbokk yi gis ngeen ko noonu ñoo ngi ci àll bi mbokk yi ñu ngi ci àll bi ngir wan li nga xam ne moo di askan wi belté bu baax bu waaye itam ñi nga xam ne amuñu accès ci biir yi mu di ci biir àll ba ngir wan leen ki nga xam ne moom moo di Bassirou Diomaye Faye mbokk yi gis ngeen ko noonu mbokk yi waaf gaay nee na waaf gaay waaf gaay nee na waaf gis ngeen ko noonu ay jo nee na waaf gis ngeen ko noonu ñu wéyal mbokk yi ay jo gis ngeen ko noonu ba tey ñu ngi ci biir àll bi saf na lool tamit kom barke borom Tuubaa ngam yi woon na koŋ waaye itam dënn bi woon na koŋ ndox lañu soxla te amuñu droit gis ngeen ko noonu nañu wéyal waaf mbokk yi waaf mbokk yi tar na tatang saf sàpp la def laa la wax yegg si na ñi nga fi nga xam ne mooy commune bu Missirah nañu wéyal sunu bëri fees na dell ki suuf ñu daal di tabb seen gis ngeen ko li ngeen ñu mën a jaafale mooy ngeen partagé live bi waaye itam abonné bu baax a baax te seen vidéo yi bu ko defee ñëpp mën cee jot gis ngeen ko noonu mi ngi ci sunu kanam bu son bi normalul rek ngeen wax ñu ko ci commentaire yi son bi bu normalul rek ngeen wax ñu ko ci commentaire yi woor nañu koor gi ñu ngi ci ñoom ñi ngi ci biir waaye itam di génn di gatanu ak jeeg ji ak jànq jeeg ñëpp génn nañu gis ngeen ko noonu ñoo ngi génn koor gi metti na tàng na waaye itam tar na lool terewul ñi nga xam ne ñoom ñoo di patriotes yi ñoom wàcc nañu ngir teeru convoi bi nga xam ne moo ànd ak l'honorable député gis ngeen ko noonu waaf gis ngeen ko noonu yegg si naan tey mooy bis bu njëkk bi gis ngeen ko noonu yegg si nañu mbokk yi yegg si nañu fi nga xam ne moom moo di ci Missirah waaye itam andi fekk ki nga xam ne moom moo di l'honorable député Cheikh Thioro Mbacké gis ngeen ko noonu nañu wéyal nit ñi génn nañu ku ne xam ne ñu ngi ci koor gi dafay tàng metti lool waaye itam terewul ñi nga xam ne ñoom ñoo di patriotes yi génn nañu ngir teeru ki nga xam ne moom moo di l'honorable député. waaw ñu fekk di le chef de village Baye Maka. merci sama waa ji comme que sama baa ngi baax bu baaxul rek ngeen wax ñu toog. ngeen ko noonu ñoom génn nañu. di wax ni Pastef les patriotes du Sénégal tey ñoo ñëw dégg leen
seen ko noonu l'honorable député Cheikh Thioro Mbacké mi ngi noonu ci sunu kanam mi ngi noonu yegg si nañu fi nga xam ne moom moo di ci Missirah waaye itam ànd fekk ki nga xam ne moom moo di l'honorable bi nga xam ne ñoom ñoo di patriote yi génn nañu gis ngeen ko noonu partagé leen li nga xam ne moom moo di live bi waaye itam nga partagé li nga xam ne moom moo di vidéo yi mbokk yi saafara li ngeen doon jooy depuis 1960 ba léegi l'honorable député mi ngi noonu ci sunu kanam mi ngi noonu ci sunu kanam le 24 mars inchallah nee naa leen koy gi tàng na te metti suñu duñu woon comme soxla moo jiite mbir yu ni mel gis ngeen ko l'honorable mi ngi noonu war a wàcc wax ak ñi nga xam ne ñoom ñoo di ndaw yi nga xam ne génn nañu taxaw fii ngir xamal leen ki nga xam ne moom moo di ñu xaar li nga xamante ni ki nga xam ne moom moo di Cheikh Thioro Mbacké mu doon loo xamante ni nii maanaam di falu nañu wéyal mbokk yi nit ñi génn nañu koor na ci koor la ñu nekk waaye itam tàng na te metti lool terewul ñoom génn nañu gis ngeen ko noonu mbokk yi ñu xaar l'honorable député daal di génn mbokk yi gis ngeen ko l'honorable mi ngi génn l'honorable député mi ngi génn Cheikh Thioro Mbacké ngir wax ak li nga xam ne moom moo di askan wi gis ngeen ko noonu l'honorable député Cheikh Thioro Mbacké mi ngi noonu di doog a wàcc ci otoom waaye itam fas yéene wax ak ñi nga xam ne ñoom ñoo di askan wi ndax son bi mi ngi baax mbokk yi ndax son bi baax mi ngi noonu sunu kanam ki nga xamante ni nii moo la mën a apporter solution jafe-jafe yi nga nekk tegal la andil la ci l'honorable mi ngi ni ku gën a ñoŋ lay doon mbokk yi ndax son bi mi ngi normal comme nag fii comme niñ koy waxee ñi dominé daanaka dégguñu langu kii gis ngeen ko noonu partagé leen live bi te zem ko mbokk yi mu nekk loo xamante ni nii mi ngi noonu tey dañuy am mbégte nañu wéyal ni ngeen ñu dalalee nii nañu wéyal ñu bu ñëw baax a ànd baax ko suñuy naataango wax dëgg yàlla aw ñu gàcce daal mbokk yi ndax son bi mi ngi baax son bi ndax mi ngi baax kàddu dañ leen ci déglu parce que nag mënoo ko waxal la ko metti moom moo ko